لا يصلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi. yéen tale bàyyi fu ngeen mën si nekk fond baa ngi nii taxaw na te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko fuñ daan sonne di ko dajale addiya pour shérif yi nangam ak nangam ak nangam yooyu yëpp fond bi tëj na ko def na ko taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri donc bon fond bi daf fee war a nekk maa ngi leen di wooyee ñëpp taalibe yëpp ñu xam ne fond bi digalal bàyyi la ah digalal bàyyi la maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci bàyyi maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe bàyyi yëpp itam gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku liggéey pour taxaw liggéey pour wane ne mën nga dara mën ngaa yokk dara loolu moo tax a jóg fond bi am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko école bi ci la bokk sëriñ gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk kuy tabaxu nag foog nga am dara kuy am dara nag yaay génne dara te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon man maa leen ko wax waaw du man maa ko wax sax waaye Baye moo ko wax. fond bii nag yëkkati nañ ko ngir Baye heure bi ko def ci Medina sos ko ci Medina te heure yi ñu ko gën a soxla ci Medina la bokk. li Baye gën a fonk ci àddina mooy jumaam ji ak école bi te jumaa ji man boobu mën naa koo seede ndax daaw ci heure bii nii mun nañ ma indilee ci 10 millions boobu ba pare jënd ci itam lu mat fukki climatiseur yu armoire yu taxaw yi loolu itam bokk na ci li nga xam ne fond bi mu ñu ci dimbale mu gaaw kon nag kii njëriñam ñëpp xam nañ ko fi mu nekk kon kuñ ci oo rek war ngaa def. On est content d'avoir participé à la conférence de Thierno Hamad, Machallah. Cette conférence nous a apporté beaucoup de connaissances. Cette conférence nous a consolidé dans notre amour pour le prophète sallallahu alayhi wa sallam, notre amour pour Cheikh Tidiane radiallahu anhu, pour Cheikh Ibrahim Niass radiallahu anhu et pour Cheikh Ould Khayri, notre maître incontesté, Inch'Allah. Et on demande à Allah qui nous donne la santé pour pouvoir assister chaque année à ces rencontres de connaissances, Inch'Allah. Et surtout au Maouloud, la naissance de la meilleure des créatures, la célébration de la naissance de la meilleure des créatures, Inch'Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. C'est fini. De quoi? Oui, ah oui. Donc nous avons parlé, en effet, nous avons parlé de la relation que Cheikh Ibrahim Niass avait avec le Coran. Donc ça nous rappelle que nous, en tant que talibés, musulmans d'abord, et en tant que talibés cheikh, nous devons nous attacher au Coran, nous devons respecter les préceptes et les appliquer. Cheikh Ibrahim Niass il disait, il faut cacher la haqiqa avec la charia. Et Cheikh Ibrahim Niass il a dit aussi, je suis pas un marabout qui garantit le paradis à mes talibés. Mais si tu fais ce que je fais, si tu parles comme je parle, Inch'Allah, c'est le Coran qui va te garantir le paradis. Ben, ils sont les bienvenus, comme moi d'ailleurs, je suis bienvenu toujours. Il faut qu'on soit solidaire, il faut qu'on soit vraiment, qu'on se rencontre, qu'on se parle. Et qu'on soit toujours bienveillants les uns envers les autres, Inch'Allah. C'est ce que Cheikh Ibrahim faisait et c'est ce que nous souhaitons entre nous-mêmes. Merci. Quelle est la faïda à France? Machallah, la faïda, elle avance doucement, mais elle avance quand même, alhamdoulilah. Elle fait son petit chemin, Inch'Allah. Donc, faut prier à Allah, Inch'Allah, que ça continue et que ça s'agrandisse. Alhamdulillah. Merci. Kardala, c'est un Français disciple de Cheikh Ibrahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe haalpulaar emin jetta Allah no feewi e tawrede mawlud nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam on mo ganduɗa on woni hoore hunde fof kala ko dañƴen ko nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam woni sababu mum mi arde min ɗo Medina Baye noon tawtorede ɗum
ko yamirore Cheikh Ibrahim yidde hollirde Cheikh Ibrahim no wano e nelaɗo sallallah alih wa sallam kanko Cheikh Ibrahim omo yidno Qur'ana gilli ɗi ganduɗa ene celli no fewi o yiiɗi Qur'ana o yiiɗi sunna Muhammad sallallah alih wa sallam kala ko wonno Qur'ana ko ɗum wonno koyngal makko kanko Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu ko ɗum kadi o yamiri min min ji e bindi makko min ji e jamiroje makko o wi ko almuɓe makko yo mbattu hakkille Qur'ana a wawa wiide ka almude Cheikh Ibrahima ala yaɓɓa Qur'an ala yaɓɓa sunna ala gasata o holli en lawol Qur'an fa tabarakallah eɗen jetta Allah eɗen mbiya yo Allah rokku en waɗa ɗum ɗo duuɓi e kitali yo Allah rokku en nande Cheikh Ibrahima ko haalata ko yo Allah rokku en yidde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam allahumma salli. Je vais parler en français. Ouais. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Wa salatu wa salamu ala maulana rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Alhamdulillah wa salatu wa salamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. Ya himmati shaykhi akhdari lana bi hadha al-mahdari wa tahtufi bi nazratin taqti lana bi zafari. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Bon, je me nomme Abdoulaye Sandeng, cher Abdoulaye Sandeng. Je suis un des Moukadam de Tcherna Amandiaï, basé en Côte d'Ivoire. Alhamdulillah, aujourd'hui, c'est une fierté pour nous d'assister à ce Mawloud-là. Et qu'est-ce qui fait que nous venons assister au Mawloud ici à Medina Baye? Pourtant, il peut se fêter partout. Tout ça, c'est pour signifier l'amour que Cheikh Ibrahim Niass avait pour le prophète. Maulana Cheikh Ibrahim Niass, radiallahu ta'ala anhu, par sa baraka, c'est grâce à lui que nous avons connu qui est véritablement le prophète sallallahu alayhi wa sallam. Car en réalité, le prophète, il est connu sur une entité en tant que fils adamique, car il est issu d'un père qui se nomme Abdullahi et d'une mère qui s'appelle Aminatou. Mais Maulana Cheikh Ibrahim Niass, radiallahu ta'ala anhu, nous a enseigné, il nous a dit Rasoul minal Mawla wa Adamu lam yakun wa yabqa Rasoulan da'iman wa mu'azzama. Maulana Cheikh Ibrahim nous a enseigné que Maulana Rasoul sallallahu alayhi wa sallam a une autre entité cachée. Et depuis que Dieu a caché dans son entité parfaite qui est le Kanz, il a magnifié le prophète sallallahu alayhi wa sallam dans une beauté, dans une Jamalia infinie qui est la Hakatou Muhammadia. Et cette lumière ne fait que transcender les époques. Et donc, alhamdulillah, Maulana Cheikh Ibrahim nous a enseigné cette entité-là. Et c'est ça que nous célébrons aujourd'hui. Car cette entité-là est, mashallah, dans notre zaman. Nous sommes en train de célébrer le prophète avec lui, parmi nous, alhamdulillah. Et donc, on remercie Allah pour ça. Aujourd'hui, la Faïda est en train de s'agrandir dans le monde entier. Comme en Côte d'Ivoire, nous qui sommes là-bas aujourd'hui, la majorité des Ivoiriens aujourd'hui découvrent l'islam par le biais de la Faïda de Cheikh Ibrahim Niass aujourd'hui. Car lui, Cheikh Ibrahim l'a dit, il est venu souder la cassure entre l'islam, l'iman et l'ihsan. Et aujourd'hui, en venant vers Cheikh Ibrahim, d'abord le premier qui vient, qui est le mécréant, il fait de lui un musulman. Et le deuxième qui vient, c'est le musulman, il fait de lui un disciple de Cheikh Ahmad Tijani. Et le troisième qui vient, c'est le disciple de Cheikh Ahmad Tijani, il fait de lui le serviteur d'Allah en lui disant « Ha anta wa rabbuka ». Il te fait connaître ton Seigneur. Donc nous disons Alhamdulillah Rabbil Alamin. Nous remercions notre maître Cheikh Amandiaï radiallahu ta'ala anhu, qui est notre porte en Dieu, en Rasoul, en Cheikh Tijan, Cheikh Ibrahim et en Maulana Cheikhul Khairi. Que Allah lui donne longue vie, santé, prospérité. Qu'Allah nous donne la chance de toujours venir à Medina Baye célébrer le prophète Muhammad sallallahu alayhi wa sallam avec toute la communauté ibrahimienne et toute la communauté de la Daïratou de Cheikhul Khairi radiallahu ta'ala anhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallam. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Ya himmata shaykhi uhudri lana bi hadha al-mahdari wa ta'atufi bi nazaratin ta'ti lana bi zafari. Nous remercions Allah tabaraka wa ta'ala qui nous a donné encore cette opportunité de nous retrouver dans cette cité bénie de Medina Baye pour célébrer la naissance de la plus noble des créatures qui est Maulana Rasoulillah. On se demande pourquoi ne pas le faire chez nous. Mais en réalité, Medina Baye, c'est une autre dimension de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Notre prophète nous a enseigné, il dit il nous a enseigné que c'est la première des choses qu'Allah tabaraka wa ta'ala a eu à créer. Il dit c'est sa lumière. Il dit que c'est à partir de cette lumière que toute autre chose a été créée.
Donc cette lumière du prophète qui précède, qui est la première des existences, c'est ce que nous célébrons à Medina Baye. Maulana Cheikh Ibrahim nous a dit Gad ahababtuhu hatta arani kuntuhu wa rabbi lam yakhluq makanan wala waqta. Il dit que lui, Maulana Cheikh Ibrahim, il a aimé notre prophète sallallahu alayhi wa sallam jusqu'à ce qu'il a vu que lui-même il est devenu. Il dit à une époque où Dieu n'avait rien créé, ni le temps n'avait été créé, ni le jour, ni autre chose, même l'espace n'avait pas été créé. Le prophète sallallahu alayhi wa sallam, lui, il est là, il avait déjà existé. Donc c'est cette dimension du prophète que nous venons célébrer dans cette cité de Medina Baye. Nous sommes venus d'un pays de la Guinée que Maulana Cheikh Ibrahim a eu l'honneur de visiter en 1946. Dans ce pays, il a eu de grandes révélations, il a eu une grande dimension que lui-même il a révélée lorsqu'il est parti à Kankan. Il dit Wafi Kankan, Rabia Outini Makama Kunkung. Il dit que c'est à Kankan qu'Allah Tabaraka wa Ta'ala l'a élevé au niveau de la station de Kun Fayakun. Et là, c'est une région de notre pays qui est la Guinée. Lorsqu'il est allé au Fouta Djalong, il dit Wafi Fouta Gata Djalla Djalla. Il dit là, la manifestation fut vraiment complète en Fouta Djalong. Et là, c'est d'où nous venons, alhamdulillah. Et c'est cette lumière de la Haqiqatul Muhammadiyya qui s'est manifestée ici à Medina Baye. C'est à travers cette lumière que nous sommes là aujourd'hui pour magnifier la plus noble des créatures. Nous remercions Allah Tabaraka wa Ta'ala pour ça. Nous remercions encore nos chouyours qui nous ont précédés dans cette faïda. Là, en première personne, Maulana, Cheikh, je vais bien de Cheikh Alpha, que c'est comme de Ali Bari. C'est lui qui a été, nous voulons le dire, le porte-flambeau de la faïda en Guinée. Nous le remercions et nous demandons à Allah de l'accorder une très longue vie dans la santé et la prospérité. Et nous remercions également son disciple qui est Maulana Alpha Madiou Bari. C'est lui qui nous a donné la tariqa. C'est à travers lui on a connu Maulana Cheikh Ibrahim Niass. Aujourd'hui on se retrouvait, alhamdulillah, dans la hadara du Sahibul Waqti qui est Maulana Cheikh Al-Khairi par la porte de Maulana Tcherna Mandia, alhamdulillah. Vous savez, Allah Tabaraka wa Ta'ala nous a dit Wala Daina Mazidun. Si nous pensons que c'est fini, il nous rappelle à toute époque Wala Daina Mazidun. Et il nous a dit quelque part Wa Fafiru ilallah. Et notre Cheikh Ibrahim Niass nous a dit Afirar ilallah, Hiyal Firar ila Khalifatullah. Donc c'est cette recommandation divine que nous avons suivie. C'est ce que nous avons suivi jusqu'à Medina Baye, dans la maison de Maulana Tcherna Mandiaye, et on a sucé qui est ce qu'on appelle, c'est-à-dire le miel, le fond du puits de la faïda à travers Tcherno, ainsi dans la hadra de Maulana Cheikh Khairi. Je suis venu avec une très grande délégation, alhamdulillah. Nous venons de la Guinée, nous avons un grand éminent intellectuel guinéen qui est juste à ma droite ici, qui est Elhaj Malado. C'est un grand moudjahid. Nous on l'appelle, c'est le fouet des Ibadou en Guinée, alhamdulillah. Nous avons Tcherno Bouakar qui est à ma droite. Nous avons aussi, c'est lui, le chef de la délégation qui est Tcherno Tahiru. Alhamdulillah, nous demandons à Allah de nous donner l'opportunité de revenir plusieurs autres années pour célébrer Maulid dans cette cité bénie. Wa akhir dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Nous sommes heureux d'être devant vos caméras ce soir pour présenter la délégation du Mali. Sur ce plateau, nous avons juste des représentants. La délégation est beaucoup plus grande que tout ça, mais nous avons sur ce plateau quelques représentants. Je commence par moi-même, c'est Ousmane Samaké, le président du bureau national de la Jama Tcherno Amandiaye Mali. Donc je vais commencer à ma droite. Ici, nous avons Daouda Traoré. On a Djilani, Abdelkader, Djenta. Nous avons Aliou Kane. Nous avons Ismaïla Diallo et l'imam de la Zawiya de Bamako et imam Mohamed Samaké. Nous avons d'autres collègues, bien sûr. Comme j'ai dit, on a une forte délégation qui a quitté Bamako et le Mali en général. Ce n'est pas seulement Bamako, la zone de Kaye, la zone de Nyoro, etc. Nous avons aussi deux autres collègues, M. Mokhtar Drabo et Cheikh Oumar Sidibé, qui vient même d'une autre région du Mali. Donc, c'est avec un très grand honneur que cette délégation passe pour la première fois au Gamou, notre guide, notre Cheikh Tcherno Amandiaye. Et c'est avant tout un honneur réellement pour nous de vivre ces instants d'apprentissage, ces instants d'immersion dans la connaissance divine, dans la connaissance d'Allah. Et nous partons grandis
plein d'énergie de ce que nous avons ici vu, de ce que nous avons ici entendu, à l'image de ce que le cercle montre chaque instant, chaque mouvement est un apprentissage pour nous. Donc nous en sommes fiers et nous remercions Allah pour qu'il accorde une longue vie heureuse entre guides et qu'il puisse continuer à être au service de la faïda à travers son bien-aimé Mawlana Cheikh Ibrahim et que nous tous, Inch'Allah, nous en bénéficions tous. Et nous vous remercions fortement pour cette opportunité qui nous est donnée. Je vous remercie. Merci beaucoup. Assalamu alaikum. Okay. Vas-y. Au nom de tout la Jama Tondaman Ndiaye du Bamako et du Mali en général, moi je voudrais d'abord remercier le bon Dieu de nous avoir accordé de notre participation physique à ce Mawlud 2022. Je crois que nous sommes venus aux sources, nous sommes venus nous ressourcer et il le fallait. Et moi j'invite vraiment tous ceux qui sont de la Faïda à faire du chemin de Kaolack vraiment un lieu obligatoire. Au moins une fois par année que chacun vienne ici se ressourcer. Parce que c'est ici vraiment qu'on a la quintessence même de la connaissance divine. On ne peut pas connaître Dieu sans venir ici. Voilà, on ne peut pas le faire. Il faut venir ici pour se ressourcer. Voilà ce que moi je voudrais dire. Je vais laisser... Non, en tant qu'imam, vraiment, il faudrait que toi tu parles. Alhamdulillah, wa salatu wa salam ala sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment, nous sommes très contents et nous remercions Allah subhanahu wa ta'ala. Comme le Cheikh l'a dit, nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de donner une longue vie de santé à notre bien-aimé Cheikh Tondaman Ndiaye pour que, Inch'Allah, chaque année, nous fêtons ensemble cet événement. Donc, nous demandons à Allah subhanahu wa ta'ala de prêter une longue vie, précisément à toi aussi. Et tu suis régulièrement. Merci bien, Inch'Allah. Vraiment, merci bien. Inch'Allah, merci bien. Alhamdulillah. Masha'Allah. Masha'Allah, nous sommes très contents. Mawlid Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fi nga xam ne wax dëgg yàlla dëkk boo xam ne dëkk Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu anhu ñu jee ko ci gox yu fasanti ko ndax ku xam Guinée xam ne sori na te diine tumaranke na fa nga xam ne fan yi rek sëriñ bi demoon na fa def fa programme bu am solo bu am maana masha Allah si ñaar fukki nit ak juróom benn jël fa tariqa tijaan ñaari nit tuub fa mu nekk loo xam ne lu rëy la si dëkk boobu noonu nga xam ne diine tumaranke na fa ñooñu tey ñoo takkaayu dagg manding ji de jógee ko dëkk bi ñu naan Kesaw ñëw fii si Kaolack Medina Baye Niass pour ñëw fête ñun gàmm gi ñu ngi kontaan ci loolu ñu ngi am mbégte si loolu di leen ñaanal yàlla lépp loo xam ne jóg nañ ko pour ñëw fii nii yal na yàlla faj seen aajo si zaahir ak si baatin dëkk ba nga xam ne mooy Kesaw yàlla def fa naataange yàlla may fa ubbi def fa si barke Mawlana Cheikh Ibrahim ñu ngi leen di jaar leen ndokkeel bu baax wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaleykum salaam wa rahmatullahi ñun ñu ngi ñaan yàlla nañ yàlla may suñu tànk bu ñu ñëwee fii ci Medina Baye yàlla yokkal ñu defal ñu ci tiyaab defal ñu ci yokkute te beneen at bu ñuy ñëw mbooloom yi gën a bare ñu dugg ci faydu bi gën a bare ñu dugg ci diin l'islam gën a bare parce que ñun lan moo ñu toogaloo Guinée-Bissau pour yóbbu foofu diini l'islam diin l'islam bu ñu yóbbu foofu gis nañ ci ngartam waaw gis nañ ci faydu baay bi commencé na dugg foofu waaw parce que tuubal nañ foofu ay nit dugal nañ ci nit ci faydu baay lu tolloo ak ñaari fukk ak benn ak nit ci benn ngoon ñetti nit tuub na ci benn ngoon ay colonel bu nga xamante ne moo nekk colonel réseau bi jour boobu la tuub dañuy ñaan ci ngir yàlla ak yonent bi ak Seex Ahmadu Tijaan ak Baay Ñas gàmm bu ñu ñëw nii ñu ñaan ci rawdu baay bu ñu demee tam par mu yokk loolu la ñu ñaan yàlla pour mu yokk parce que loolu mooy suñu tànk tey loolu mooy suñu ndam tamit parce que ñu xamal leen kan mooy baay parce que bala ngay xamal nit dara il faut mu gis ci yow dara tànk indi nañ leen fii ñun kontaan nañu gars yi wane nañu lu ñu nekkoon di leen wax fale est-ce que dégg la wala du dégg tey xam nañu dégg la am na pa bu ñu àndoon ak moom sax moom màggat la 75 la am démb dafa sonnoon ma ni ko léegi da nga sonn toog bul dem ci conférence Fass Cheikh Tidiane mu ne même man ma dem ma dee foofu sax moo gën parce que man fu mu nekk nii kii bi dugg naa ci man boo fu nga xamante ne bu mu nekkoon xale bu ma xamoon lii la mel depuis ma nekk xale fii lay ñëw c'est donc tardé na ma ni ko noo tardé woo mu ni parce que maa ngi léegi màggat na bu doon munoon naa weccoo sama at ma nekkaat xale bu ndaw ma jaayante ak faydu bi te 75 la am mu ngi fii ci kaw
loolu moo tax ñun ñu ngi ñaan yàlla nañ yàlla may leen yéen journalistes yi tamit yàlla may leen wan leen yàlla ngeen njariñoo tamit fi programme Baye waaw loolu rek lañ leen ñaan merci. yéen télé Baye fu ngeen mën ci nekk fond baa ngi nii taxaw na te liggéey na liggéey yoo xam ne gis nañ ko fuñ daan sonne di ko dajale addiya pour chérif yi nangam ak nangam ak nangam yooyu yëpp fond bi tëj na ko def na ko taxaw na fa taxawaay yoo xam ne noppal na nit ñu bëri donc bon fond bi daf fee war a nekk maa ngi leen di wooyee ñëpp taalibe yëpp ñu xam ne fond bi digalal Baye la ah digalal Baye la maa ngi leen di xamal ne fond bi itam ndimbal la ci Baye maa ngi leen di xamal ne fond bi ndimbal la pour taalibe Baye yëpp itam gis ngeen bon ne fond bi liggéey pour dolleeku liggéey pour taxaw liggéey pour wane ne mën nga dara mën ngaa yokk dara loolu moo tax a jóg fond bi am na lu mu def loo xam ne gis nañ ko école bi ci la bokk gan yu tedd yi ñuy teral ci lañ bokk ak bibliothèque bi ñuy tabax ci la bokk kuy tabaxu nag foog nga am dara kuy am dara nag yaay génne dara te buñ ko defee dinañ gis barke boo xam ne géntuñ ko woon man maa leen ko wax du man maa ko wax sax waaye Baye moo ko wax. fond bi nag yëkkati nañ ko ngir Baye heure bi ko def ci Medina sos ko ci Medina te heure yi ñu ko gën a soxla ci Medina la bokk. li Baye gën a fonk ci àddina mooy jumaam ji ak école bi te jumaa ji man boobu mën naa koo seede ndax daaw ci heure bii nii mun nañ ma indilee ci 10 millions boobu ba pare jënd ci itam lu mat fukki climatiseur yu armoire yu taxaw yi loolu itam bokk na ci li nga xam ne fond bi mu ci dimbale mu gaaw kon nag kii njëriñam ñëpp xam nañ ko fi mu nekk kon kuñ ci oo rek war ngaa def. لا يصلي وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. Ruuxul Adab TV xam ak xamle jàng ak jàngale yeewu yeete Ruuxul Adab TV mooy dundal xol yi.